mais lo gisé le fait que mu tok gennul mais lolou dañ koy ñaawlu ok parce que dafa wara genn hmm sa way momuñu hmm dañ waxante deug mais neena ngeen ñaan ko ñu amuñu ku ñi ñaan ñu bi ñi ñaan dara yalla lañ doy ñaan yese amuñu ku ñi ñaan dara hmm amuñu ku ñi ñaan dara fi fi ni yow gaay ñoo la falté bañ lay fal dañu xexoon ba yow nga falu donc nga wara delo ci sa xel touti xamni ka yow ñi ni ñoo nekkon sa ginaaw ba yow nga falu donc mëno taxawat jaxawal lu ñi ti ñaan ay non mo warul xolé ay affaire mom ay opposant ak yoy mom sax waron na dépasser logique bobu non xol ci sénégalais nga xamné ño xéxone ak mom bamuy falu pourtant amone ay nit ci ñak sen bakkan donc fait de injustice la affaire de lu waron téggu ci yoon té téggul ci yoon parce que nga juger nit ki néko dang ko djinn viol ni dem ba ci biir nga né violé wul diko tej par lan ni nga waté ki de la jeunesse nous dire corruption corruption à la jeunesse xam Macky Sall da def corruption à la justice ouais dañ waxante deug ñu waxande deug ben yoon ñun amuñu ben fuñuy far wala dara mais deug lañuy atté sa deug mom fu mu la fek na la fam leen mëna wax moy Sénégal instant bi ni buy dañu wara résister mais résistance li la xel la non non du mer rek dem jël auto jambour tal ko wala dem jël allu jambour wala agresser wala lool du résistance quoi dañu waxande deug wala fo duggu tal affaire non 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 résistance fi la ak sama gaay nga xamne ñu ngi leen di japp rek nañu xol bu baax ni ñuy communiquer tamit ok du deggu du yonde mais gis nga nit ki bu fekke daf la bëgg japp bu ko may fu mu la jappé xam nga xam nga comprendre na bu baax fi nga wax parce que xex bi ñun ñoko wara xex ba mu jeex donc waru ñu sétane ñu ñuy wañi par ben ben di wañi suñ doole dedet dañu wara xexé xel baña baye nak lu mu laaj bu soba yalla dañ koy def ah man de lumu laaj te mo meun ko def dina ko def ak sama morom yima xam ño xamantene lumu laaj dinañ ko def mais nañu gëna japp xamni Sénégal ñun ñoko mom ñun ñëpp ay jeune lañ Sénégal jeune yi ño fi ëpp donc ñun ño wara téewi dëkk bi ni loolu li ci dess bëretul donc buñu sétane ay mag yo xamantene système bo xamni jeexna diñu duggalat ci lo xamantene daf ñuy délo wat ay année ci ginaaw parce que bo xolé yi yag na fi am quoi mais bi yon dañu wara yew xexé xel pa xol wa pa xol ba affaire yi jeex surtout lool.